ci turu njaboot gu tedd gii fi bokk daje dalal sunu wayjur sunu sëriñ sunu lépp wuutu fi ki ñu yaakaar ñun ñëpp muy xalif général de Tidiane Cheikh Seydi Aboubacar ne ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam nuyu kilifa yu tedd yi ñu bokkal jotaay bi sunu gouverneur Saïd Ndaw ak kàddu yu rafet yi mu yëkkati ci tuuru président de la République tuuru premier ministre tuuru ministre de l'intérieur ak tuuru ñi mu àndal ñu ngi ko ci sargal bu baax a baax di nuyu monsieur le maire di sunu doomu baay di sunu mbokku daara di ko ñaanal yàlla yéeneem ak bëgg-bëggam ci dëkk bi yàlla ko yàlla mottalil nuyu nag sunu lépp muy Cheikh Sidi Hadji Malick di ko masawu coono di ko jaajëfal ci taxawaayam jaarale sunu nuyoo ci moom nuyu nu ko bokk daayira bi yépp di am mbégte bu rëy ni ko sunu sëriñ bi waxee sëriñ Mansour ci cër bii ngeen yëkkati jagleel ko xalifa bi Cheikh Seydi Aboubacar lii ñépp ngeen ko defal ndax moom li mu def ñépp la ko defal kon li ngeen ko defal wuuti ngeen ci ñépp di ñaan ci mbaaxu yàlla rek comme kàddu ziyaar la ñu wax nee na ziyaar bu yàlla masa nangu yàlla na ci yàlla boole ziyaar bii amin yàlla yéegalal ñu ko ca xadis ba mu wax muy xadisul qudsi wajabat mahabbati lil mutahaabina fiya wal mutajaalisiina fiya wal mutabaasilina fiya wal mutazaawiriina fiya radiyallahu anhu wa radu anhu yàlla ñu ko yàlla booy defal nee fa tabaarakallaahu yaakaar nañ ko ci barab bi fi mu ne koo xar xolam cofeel bi nekk ci kii nekk ca kële te loolu rekk mooy li am solo te li ñu def lépp yàlla ngi ci biir loola feeg yéen a nga may boole nag man yàlla ca loola maa ngi ànd ak yéen ca loola kon ku fi ñëw santal yàlla radiyallahu anhu wa radu anhu kon fa tabarakallahu ne du nu sori ci kàddu waaye bokk yi liñ fi bokk dégg ñun ñëpp kenn ku nekk sant nga ci yàlla sant ci ki la yàlla booleel waaye toogaay yi nag mayu ko déedéet toogaay rek ala himmati faj'al ilahiya aliyatan li ansirtu xurran xaalisan kulla wijhati ne toogaay may wu ko de léeg-léeg may wax bokk yi di leen fàttali di fàttali sama bopp la yàlla waxoon yonent yàlla ayuba ni'mal abdu innahu
awwaabun njaboot gu nekk war na sàkku ngërëm ci kilifaam neewul sama yonent de ni'mal abdu la wax lu tax ma wax loolu wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni ay ta'abbudan lillahi ne ki tax ñu bind ñu wa ma xalaqa arrahman shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habibu bi ko yàlla soxlaa di ko invité dafa ne subhaana alladi asra bi abdihi laylan waxul bi nabiyihi waxul bi rasulihi bi abdihi la wax ba muy gërëm yonent yàlla ayuba ni'mal abdu innahu awwaabun waxaat ne inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan lum ca teg wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqiin ne am na loo xam ne xaju fi kon nag nañu gën a góorgóorlu am nañu kilifa yu mat kilifa ñun nag nañu fexe ba nekk njaboot yu mat njaboot lu ko mooy rek ñu ngi gàllankoor sunuy kilifa ndax wane ne ci diw laa bokk ñépp la xoole diw nga génn def lu diw du def yaa tuumaal diw kon sëriñ ne fa tabarakallahu ñu ngi ñaan ziyaar bu yàlla masa nangu yàlla na ci yàlla boole sunu ziyaar bii amin sant nag bu baax sëriñ Habib Sy ne bu lëg lekke alom na ko gërëmee coy yàlla ne mën a sàkku baax na lool waaye nag am ku la dimbale ca la ngay sàkku loolu moo gën lépp loolu la sëriñ Habib def ci diggante mag Mam Malick ak ñi ñu ko bokkal ñëpp lii lépp sëriñ Habib la wallaay dëgg la lii yëpp mooma lu rafet lu nekk lam ca war a def dina ko def ba àggal jaar ca suuf jox cër ba magam wala rakkam mu mel ni ñun la fekk lépp mooma jërëjëf sëñ Habib ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ne man lam yashkuri naasa lam yashkurillah la in shakartum la azidannakum kon jazakumullahu anna xayran du mën a ñàkk kon fa tabarakallahu Haj Malick Sy jërëjëf yal na yàlla laf cat yal na yàlla yokk taxawaay ne ngeen gën a nekk benn gouverneur wax na ko léegi am na loo xam ne ci bokk rek nga ko mën a jariñoo waaye boo ko bëggee xàjjale ku nekk jox nga jox ko cëram la nga ko jox du ko jariñ dara waaye buñ ko bokkee ànd ko lépp yéwén allahu xalifatuna aleykum jusiitum xayran wa kufiitum sharran wa yu'tikum mayran wa yansurkum nasran wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf sëriñ bi